بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أئمة الشيخ، احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجي سنتي الله بباخ دي نوكل مبولم جوليج نيتي جولي جيني باسي دي نيان يالله ني بوكو تيويكو اديو بري اندك يوكوتي سي ظاهر اك سي باطن يالله ووتي نيو سي گم يالله اك سي توپ كو ووتي سي تي نجابوت di santat yalla bam ñi xéewalaté benen yoon xéewal bu toll ni ñi dajé continuer suñu muraja yi nga xamantene amon nañ ko ci manzumatul ilbi nga xamné téré bi yépp comme niñ ko waxé ci commencement bi rek lambona ay hikma yo xamantene warterer julit ci dundam rawatina nit ko xamantene jankat la ndax lepp lu ci nek rek njeriñ la bo xamantene nit ki bu ko jappé dana ko dimbalé bam yegg ci ay ciakuté fam te serigne ci dañuy wax né respecté serigne moy nga xol jëf yi mi jëf nga jëf ko yi mi wax tamit nga mellokaano ko sukari day wax ci ay baytam ne hurmatullahi fi ihtirami shuyukhi faltakun fi maqami hadha rusukhi wa ihtiramu shuyukhi min duni shakkin fi ittiba'i al-muridi qawla shuyukhi hurma yalla min ci magal serigne ci ak jox len cer fof nang fa nek ku sukh ci maqam bob mune ta respecte serigne ci luzu ben sik mi ngi ci talibé bi top bi mi top waxi serignam ta hikma dallatul mu'min la nit fu ko fekk rek war na ko jël batay ilbiri kontiné di wax né wa tashhadu kull yawmin dafna khillin ka annaka la turadu lima shahidta ya ngi gis di sédé bës bu nekk ci sa dundu bi sa xarit bo xamantene xamone nga ko ñi koy sul sa dëkkandoor boo xamantene xamoon nga ko ñu koy suul xanaa dof waru laa jàpp ba nga jàpp ne yow tamit loolu dina la fi bàyyi li fi jëlee ñëpp du fi bàyyi ñu fi des ñu jiitu li leen fi jëlee bu doon kàttan la rek aada ak samut ba tey ñu ngi fi te yàlla heur bu nekk mu joxe message ci alquran aada ak samut nii lañ meloon nii lañ amewoon kàttan waaye dee bàyyi leen fi doomi aadama bu nekk lek la pour souf mo tax nga deg way kat bi di wax nan yabna turabi wa ma'kul at-turabi ghadan aqsir fa innaka ma'kul wa mashrub yani ci kaw souf di lek way bas dana ñew sa jëm jooj souf akoy lek ta bo demone ba ci bameli fi nit ñi teud xana legi la waye buñ wuré bameli yeb do xam fu yonentou bi teud ak fu walew bi teud ak fu kacior bi teud ataytu alqubur fa nadaytuha fa ayna almu'azzam walmuhtaqar wa ayna almudillu bisultanihi wa ayna almurajja idha maftakhar tafanu jami'an fama mukhbiru wama tu jami'an wama tal khabar ya sa'ili an unas madaw amalaka fi ma tara mukhtabar wa demon ci bameli ote kat do xame ken ndax ñom ñep souci yemalena len kon nit ki lum am rek mooy jëf yu baax yi nga xamantene jiital na ko ci dundam bi moo tax muy jàngale ne yaa ngi gis bët bu set xarit boo xamoon mbokk boo xamoon ñi suul ko xanaa waroo jàpp ne yow tamit loolu dana la fi bàyyi bàyyi wax na ci benn waxtaanam ana kan moo jàpp ne du dee kooku laaj ko ana bàyyam bàyyi kooku laaj ko ana bàyyam mooy ne dee bi du fi bàyyi kenn ayna namrudum wa kanaanun wa man malaka al arda wa walla wa azal
أين عاد؟ أين فرعون ومن رفع الأهرام؟ من يسمع يخل؟ أين من سادوا وشادوا وبنوا؟ هلك الكل ولم تغن الحلل. أين أرباب الحجاء أهل النهى؟ أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كل منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. ابن الوردي يقول له أخ أنا النمرود أكاتنا مجنور أمون تعدنا أنا كنعان أنا نمو منصوف نب أنا نتبخ صخ برامدين أكتش إجبت أنا برام خلي أنا برام تيريني جنجل نم نب جوغين في تبس دينا نيو يالا دينا دين دين لو كنك دون اللاج لو يجف كون نتكي دندن بي موي أر بينا خمان تاني مملا أم بور دف لباخ تفك نتكي بجا بينا عدنا daru mamarin la la daru maqarin rek rombu way la rek du place bo xamne da fay wara sax yu bax yi duko fat ndax xon nañ len ko ci darsi ne khawlatu xon nako sayyidna umar nako man tadhakkara al mauta khafa al fauta xamne de nga ñew rek du bari danako watandiko muna walam tukhlaq li ta'muraha walakin li ta'buraha fajid lima khuliqta yalla bindula ci adina pour nga bel fi beli ko xamanteni jugeewu fi yalla bindula ci adina pour nga dundal ko dundali ko xamanteni alakhira nekul ci gannaaw waye tukki bi lum sori rek daf la wonne amna lu nek sa gannaaw lo jëm moy liñ wax legi ad-dunya daru mamarrin la daru maqarrin motax nga degi kenn di wax nan kun fi ad-dunya ka'abir sabil watruk min waraika kull athar jamil وما نحن في الدنيا الا ضيوف وما على الضيف الا الرحيل بو نيكي سي ادنا بغا دوند سي جامو دا ngay جاب ني في رومب واي لا كو نيك سي رومب واي لي مبغ موي ييغ فيم جيم لي غنا باخ سي ياو موي سا غناو فخيل با باي فا اي جيختال يو رافيت جاب ني ادنا غانغا في تا غان موم اك لوم ياغ ياغ رك دا نا في جوغي fi nga jëm nak fo nga wajjalal ko sa bop ndax li nga xadul sa alakhir rek lool nga fay fek te lool moy tekte lu yenenti wax ci hadith ne kun fi dunya ka annaka gharib aw abir sabil nga nek ci adina comme ku tumranke wala ko xamantene sax doom yoon la dafa nek di tukki di dem rek deug kuy tukki limi baye xere rek moy yegg fim jëm te fi nga jëm moy alakhir ta alakhira li nga liggey rek lool nga fay fek sayyidna ali ibn abi talib waxna ci ben hadith qasida bu guddu ni na shafi'i en tout cas annasu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر نبنيها قصيدة بجا قصيدة بقدو كون عدنا بنيوت نتبخ كر نحن نتفع ونعم فوق خمانتين فانغا وردك بنيوت نتبخ جمع وايدي دي تبخ لو خمانتين لنغا جابون دو في جوجي لول موي بروبليم بي تدنج في جوجي ndax lula yalla yok ci adina tamit yokute bobu yeb bass dana ñew nga bayiko fi mana yu bu melni bari na lum romb ci tere bi bañ leral ko ya amiran lulay busi di wax na ya amiran li kharabid dar mujtahidan billahi hal li kharabil umri umran ya ngi gor gorlu di tabax sa adina te lol da fay yaqku bes waye sa adi lu ci romb rek mëna tu ñewat kon lol nit bu ko xame xamne dundam bi yeb dafa melni ben une heure de temps rek la ci bëss bu mi jeex dana gor gor lu ba lu bax du ko ci fat motax ben way kat ci shu'ara al-indalus lo lay wax idha kuntu a'lamu 'ilman yaqinan bi anna jami'a hayati ka sa'a falima la akunu daninan biha wa aj'alaha fi salahin wa ta'a bu deme bo or mané sama dund bi yeb bëss dafa melni ben sa rek la won lutax duma naye sama dund bi def ko ci top yalla ak ci def lu bax ta al-akhirah ku ko xadudul do fu bëgga dem abu hazim nga xamantene salamat ibn dinar min kibar tabi'in sulayman ibn abd al-malik dafa musa ñew madina al-munawwara laccé kan mo fi nek ko xamantene dajé na sahaba yi ñeko abu hazim dajé na abdullah ibn zubair abdullah ibn umar kada mu oluko ñi waxtaan ci biir waxtaan bi
لم كل هاج موي يا أبا حازم لماذا نكره الموتى لتخ نن نبن دي منكو لأنكم عمرتم الدنيا وخربتم الآخرة فكرهتم أن تنتقلوا من من العمران إلى الخراب لتخ نن بن دي كيلو تنت بجافيو موني دين دندل سن على سن أدنى تدين في ورا جوجي sen alakhira ngeen sank ko legi fi nga xamantene da ngeen ko gental muy alakhira da ngeen ragal juge fi ngeen tabax jëm fi ngeen xamantene da ngeen ko gental ta xam nga ne kenn du ñew fi kaw la tabax fi étage bu mag dem ci all bi tok ci xeyma du la neex kon fa jidda lima khuliqta li tax yalla bind la war nga gor gor lu ngir lol am wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين انا دا بين نيت ني بور ني جامكو بور ني سالال نجامغي بور ني خامكو لول يالا بين لا نانكو ديف لنين ليغا خامتاني نا يالا مولاكو ورسغال دمانال لاكو لول فو جار دانا يكسي موتا ابن عطاء الله لوم واخ سي حكم اجتهادك فيما ضمن لك وتقصيرك فيما طلب منك دليل على انطماس البصيرة منك ليغا خامتاني يالا لاكو دمانال nga nek di ci gor gorlu pour am ko li yalla sakku la ci yow pour nga def ko nga yafour ci lolou bu amé limi won rek moy far gisab xol bi nga xamanteni yalla def na lako ndax alquran luddut ben yon yalla mi nge mo len wax ne man ma len garantil sen wërsek te nit du gor gorlu bu am lo upp wërsegam waye jaamu yalla yalla mo lako sant ne la def ko aqimus salat atuz zakat kada fanin aqridu llaha qardan hasanan wam jeex kon li nga xamantene yalla la ko sakku won nga sey def sa kem talay katan lim la damanal yow sa bob rek nga ci am waye terew dana yeksi kon lo lay wax walam tukhlaq li ta'muraha ay walakin li ta'buraha pour nga romb rek la waye romb bob lo ci wara bay moy lu rafet wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fa kun hadithan hasanan liman wa'a wa in hudimat fazidha anta hadman وحصن امر دينك ما استطعت نغت ديغنا ولا تحزن على ما فات منها اذا ما انت في اخراك فزت فليس بنافع ما نلت منها من الفاني اذا الباقي حرمت من وين هدمت بري سا شانس موي سا ادنا مباب امو شي ورسك ياتلو شي لو شي نيب ياتلو من يوكو غنكو نقاديل سا غنكو مبابل lo ci mëna am moy wa hasin nga sam amra dinika sambiri dina mastata sa kem talay kata limi wax ci adina yeb dune dafa bañ nit am adina dune dafa bañ nit am alal waye alal bo xamantene daf lay fatelo alakhirah lol la nek di aybal ndax deg nga waxtan oustad balam job mune dafa am ku ñew ci bay ben tubab mune dafa bëgg liggéey ak bay liggéey bo xamanteni bay du mësa ñak dépense ma bay na baxna rek mu dem ba jamono mu ñew diko fatali wat oustad mune ci dakar bay na ko wax ko ne ko man tan na sama yaxantu bu yag moy lama am jox ko yalla luma soxla lay ko yalla waye yeen nak bu ngeen mune am aduna lu ci biiram def len ko bi charte bu mu len yakal sen alakhir kon ki waxam ji yeb lo rek la bëgg teunk doone dafa bañ nit am milliard dafa bañ nit tabax ay keur dafa bañ nit am ay auto waye limi wax rek lool boko naré am bam nek hijab sa digënté ak alakhir ak sa jëf yu baxé ci lay waxé lool lu bon la waye alal mo amul ben arti alal arti moy boko défé ci lu bax la boko défé ci lu bon la kon lool rek la bëgg wax te al-busti ci unwan al-hikam lool la commencé qasidan ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsan wa ribhuhu ghayra mahd al-khayr khusran وكل وجدان حظ لا ثبات له فان معناه في التحقيق فقدان يكتب بيغي ام سي ادنا مي دا فا ملني واغنيكولا برينا مثال يوسا اتي نومي غنا بري رك ياغي كونتان ياغي ماغ تا فكنا سا اتي مين غنا واغنياك كو ورا دوند 60 عام دوند 30 عام خاجان لا دوند واي مغام جملا فكنا بوس بو غا ورا غنا ديلو خالي كوم بو ام tonu bo am ci adina budut yiw bo xamantene da fay and ak yow ci alakhirah rek moy lol pertement yiw bo am cieur bo munti am ci adina bo xamantene du sax ak yow bes pench moy lol deug deug moy ñak
ndax àddina li fi nekk lépp bés dina ñëw fi nga koy bàyyi. Sidna Ali wala Sidna Omar am na kuy taxaw ci bàmmeel ne leen lu yàlla def ak yéen, fii moom lu fi nekk mooy seen soxna yi ñeneen ñu dut yéen takk nañ leen, seen kër yi xaaj nañ ko, seen alal lii lekk nañ ko. Mu wax ne bu doon mun nañoo tontu de danañ wax ne lu baax luñ jiitaloon fekk nañ ko fa, luñ bàyyi gannaaw li perte nañ ko, te loolu jarul sax nit di ko xam, ndax nit loo bàyyi gannaaw rek perte nga ko. Boo dajale woon milliard tamit dem bàyyi fi sa doom yi nuñ koy jëfandikoo, yow munoo ci dara. Boo bindee wasiya bàyyi sax ñoom après bu leen neexee ñu def ci lu leen neex. Waaye wa xasin amra diinika ma stataata, loolu mooy li waa ji di wax ne ida abqat addunya ala almar'i dinahu fama fatahu minha falaysa bidahir, natt bu yàlla teg doomi aadama te natt googu yëggut ci diinam rek loolu nekkul lu koy lor lu bëri. Ida abqat addunya ala almar'i dinahu fama fatahu minha falaysa bidahir, moo tax ak nit loo munti dugg rek sa diine na nga ko jiital ba bum dellu gannaaw. Lu baax looy ut lu la fàtteloo yàlla loolu baaxatu. Wala taxzan ala ma fata minha, bul nekk di am njàqare ci li nga xamante ne daf laa faat ci àddina ci alal ak lu demee noonu. Ida ma anta fi oxraka fuzta, bu dee sa alaxira texe nga fa jëlee li la faat ci àddina loolu jaratul mu lay naqadi. Safadi mi ngi wax ci laamiyaam bi ne la tumsiyanna ala ma fata daa xazanin wala tadilla bima utiita daa jadali fa ddahru aqsaru min hada wa daa amalan wa rubama xalla baadu lamni fi ajali, mooy bul nekk di am njàqare ci li nga xamante ne daf laa faat ci àddina, li la yàlla may ci xéewal tamit bul ci nekk segere wu ci kontaan kontaan bopp, ndax loolu lépp dafiy jeex te yàlla mi joxe xéewal bi du fi jógee. Te bàyyi loolu la jàngale wafrax bi man anama in aqalta la tafraxan bi anumin unimta wafrax bi man anama in aqalta fa kullu nicmatin tazulu duna man asda fa daka albaqi fi kulli zaman, booy kontaane kontaane borom xéewal bi. Waaye xéewal bi ci boppam xamoo lu ko fi jëlee, ñaata nit ñoo fi amoon ay kër yu bëri mujj ñoo am dara, kon loolu du maqaas. Falaysa bi naafiin ma nilta fiha min alfaani ida albaqi xurimta, lépp loo am ci àddina nga dem ci alaxira yàlla xañ la xéewal alaxira amatoo dara, ndax li nga amoon ci àddina jeex na. Ba àddina fii sax ñu amoon xaalis ñàkk deseetuñ dara, seen xaalis bi ay waxtaan rek a ci des, jamono ba ma amee million, jamono ba ma amee ñaari million, te mënoo ko mbébét ba mu agsiwaat sa kanam. Waaye lu baax li ngay dénk yàlla loolu du sànku mukk, ndax yàlla du neenal jëfi nit ku baax mukk. Kon ku yàlla xañ alaxira ak loo munti am ci àddina tamit matut dara, ndax ñi dem ba alaxira seen mbébét rek mooy nañ dellu wala benn saa sax ñi saraxe. Te fekk ne boobu kalla innaha kalimatun huwa qailuha, du sotti mukk. Mu continue di wax ne wala tadhak maa sufahaai yowman fa innaka sawfa tabki in daxikta, béyti bi lu mu bëgg a jàngale rek mooy àndandoor, àndandoor bu nit war a ut. Ndax xam nga wala tadhak mu ne bul ree maa sufahaai ànd ak ñi dese ñi yow man benn bés, fa innaka naka yow sawfa tabki da nga jooy in daxikta boo ree ak ñoom. Dune dafa jublu ne reetaan ci boppam la bugg a tere, waaye sa fii rek la bugg ne bul ànd ak moom. Bàyyi lu mu wax ma qattu jalastu safihan wala ma asxab siwa fuxuli qawmin ulama, musuma toog ak ku dese. Sëriñ bi bu koy firi day wax ne waxut ne ku dese musta toog ak man, waaye moom musta jug dem toog ak ku dese, ndax ku dese lu ñàkk fayda lu nekk dana ci dugg. Reelu jarul ree dana ko jaral sax mu fen pour nit ñi ree. Te yonente bi salallahu aleyhi wa sallam wax na ci xadis ne képp koo xamante ne da ngay waxtaan di fen pour nit ñi ree rek toskare ñeel na la. Wa innaka sawfa tabki in daxikta, mooy boo xoolee ñi nga war a ànd ak ci ñu baax àndoo ñoom dem ànd ak ay sufahaawe ay nit yu dese, bañ dugal la ci liñ nekk yàgg yàgg da nga jooy, jooy bi mooy mandargaay réccu rek. Kon foofu li mu bëgg a jàngale mooy nit bu bugg a baax dafay xool ñu baax mu ànd ak ñoom.
nit ku bëgg xam-xam da fay xool ñu am xam-xam mu ànd ak ñoom. Ni nga mel ni nga bëgg a mel seetal ñu mel noonu nga ànd ak ñoom. Anil mar ila tasal wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi ida kunta fi qawmin fa saxib xiyaarahum la jiitu wala tasxab il arda fa tarda maarati. Boo nekkee ci ay nit bëgg a baax xoolal ñu baax ci ñoom nga ànd ak ñoom, ndax nit boo gisee xaritam rek gis nga ko, ndax lu gën a bëri rek sa jiko ci say xarit nga ko jële. Soit Balaam Diop mu ne dafa am benn waaye bu ko waxee ne ko man de bu njëkk bu ma toogaan nit di tux rek sama bopp day métti, ma dëkk ku tux ka dem bay nekk ku tux di bay tux. Xam nga kooku balaa a naqsin dëgg moo ko dal xadar min an tubla balaa a naqsin. Kon boo nekkee ci ay nit da ngay xool ni nga bëgg a mel ñu mel noonu nga def leen say àndandoor. Te bàyyi waxoon na ko ne boo àndeek ci ruux la deb kada wa in bahim kada nu nga waxee ci béyte bi wal maru fi diini qarinihi lxamim in saalixan fa saalixun wa in bahim. Yaani yaa ngi nekk sa jiko xarit bi la jege. Bu nekkee ku baax ci baax rek ngay nekk, bëri na ñoo xamante ne baaxu ñoo lay àndandoor bu baax moo leen baaxloo. Safaan wi tamit noonu la amee. Moo tax nga dégg benn waykat di wax ne la tasxab il kaslaana fi xaalaatihi kam saalixin bi fasaadi axara yafsudu cadwa albalidi ila aljalidi sariicatun ka aljamri yuudacu fi ramaadi fa yaxmadu. Bul ànd ak ku tayal ci ay xaalaam, ndax bëri na ku baax lu ko bon loo mooy àndandoor ku àndandoor bu bon. Dof ku desee wàll bi muy wàll ki matle sax moo gën a gaaw. Mu ngi mel ni xalu safara lu mu tàkk-tàkk boo ko sànnee ci doom dafay fay. Kuy baax di ànd ak ñu bon noonu lay mel. Moo tax ku bugg xam-xam da ngay ànd ak ñu jàng. Wala tasxab axa jahlin fa inn aljahla fattaanu. Bul ànd ak ñu réer ñi ndax réer dafay fitnaal borom. Wala tasxab axa jahlin fa iyaaka wa iyaahu fa kam min xalimin arda fa kam min safihin fa kam min jahulin arda xaliman xiina axaahu wa lichey'i min alchey'i maqayisun wa ashbaahu. Ya ulumuddin ghazali mi ngi fa indi béyti yi muy juróomi béyti di wax ne wala tasxab axa jahlin. Bul ànd ak ku réer niki noonu, bul ànd ak ku kàccoor boo buggee jub, bul ànd ak ku nii, bul ànd ak ba mu jeex. Fa iyaaka wa iyaahu nu ko sori wëtandiku lool sax. Mu ne bëri na nit ku lewet te fekk na xalim ku xam rek la ci jublu xakim, ànd ak ku réer moo ko réerlu. Te mbir mu nekk li muy ànd ak ci loolu lañ koy nattee, ci loolu lañ koy niruwaale. Moo tax ànd ak ñu bon ba pare naan déedéet waaye maa ngi sàmm sama bopp yow mbëdd. Boo àndeek ñu bon boo moytuwul ci mbon rek ngay mujj. La tayasanna min allabibi wa in jafa waqta xibaalaka min xibaali alaxmaqi fa adawatun min jahilin fa adawatun min caaqilin xaadiqin awla wa aslamu min cadawati min sadaqati axraqi. Na koy wax ne nit ku xelu même bu la bicc ngalee bàyyi la sax muñal loolu, waaye dof lépp loo xamante ni axmaq boo gis lépp lu leen war a boole yi ñaar rek fexeel dagg yoon boobu, ndax ci loraange rek la lay yóbbu. Noonu bu am xel sax moo gën xarit bu dof. Noonu bu am xel moo gën xarit bu dof. Moo tax àndandoor lu jar a bàyyi xel la. Man kaane min ko muridan aw muraadan fa yaktafi bi saadiqi bàyyi loolu la wax wa saaxib kull qarmin حاز جمع الشريعه والحقيقه غير وان اخا ورع وزهد ليس يلفى له هم يزيد على التفاني. ودايما منو عند نور نغا خول كو شريعه مات كو حقيقه مات سيرين لا كو ام كو ويغو كو ددا دينا امول بن سخلا بودو جيخ سي يالا بودي نون nga بوغا مل خولال كو مل نون nga اندك موم نينن نو بوغا مل لك يو خام nga نينن نيون فين نيك دمال nga سيتي. Kon bu ne wala tadxak maa sufaa yow man du ne ree lay tere, ndax yonente bi salallahu alayhi wa sallam daana ree wa in kaana daxikuhu tabassum. Yonente yàlla Suleyman ñu ne ci xadis bi qaalat ya ayyuha an-naasu idkhulu si alquran idkhulu masakinakum la yaxtamannakum Suleyman fa tabassama daxikan min qawliha. Kon ree dara neeku ci, waaye nag bu bëri bi tamit baaxut tadxaku qalilan. Kon lu mu bëgg a rek mooy àndandoor, ndax àndandoor jeexitalam dafa bëri dafa yaatu lool ci ki muy ànd ak.
ومن لك بالسرور وأنت رهن وما تدري أتفدى أم غللت. أنا فنلا مبكت نيالي تيو يعني من اللي كنت تكي جر جر خمو نخ بس دنا نيو نتاكي لا ولا شي فوف نون غينك ما عادنا بها وأنت لها محب فكيف تحب ما فيه سجنت. يعني من اللي كون تجرك تي ادنا با فار nga بسو nga ko gëna bëgg kon yow amna façon mbekté yo xamantene ko xalaatu dara mo koy am ki waxna ci lamiyam lamiyatul ajam ko talib sa baram asalatu ra'i sanatni an al khata li wa hilyat al fadli sanatni la al atali mi nga wax ci birne وحسن ظنك بالايام معجزه فظن شرا وكن منها على وجلي تو رك سغريو كونتان دار نقاديو لا ان ساي سانغ خلات ين يو خامتاني دا فلاي تك نياخاري بور nga delu ci yalla subhanahu wa ta'ala kon ngay kontan kontan bo xamantene te yow xamoo sa adina ndax ci taxe ngay mujj wala ci taxe di ngay mujj dañuy wax ni sayyidina hasan dafa rombu ben nit muy re rew yu bari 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 manako yow mo xana da nga jall sirat ba pare muna fa dedet manako yalla dafa la wax ne la aljana nga jëm wala safara mu ne ko dire mu ne ko sare ju bari ji kon lan la lum ci jublé rek moy fokh kaf re dara neeku ci waye bu upp bi rek lañ téré safa di wax nako ci lam yam summal mizah fa da'hu mastata'ta wa la takun abusan wa darin nas an kamali kaf bu bari bako li fek yang ko mën sa kem talay katan waye nak bul nek heure bu nek sa mi ñeekal sa karam bi fuñ la fekk rek yaangi mer melni ko xamantene adna daanu sa kaw bu bari bi rek lañ bañ moy wayyaka iyyaka almizah fa innahu yujri alayka aduna wasakhitun lilla fuñ la fekk yaangi comédien di wax nit ñi di ré da nga dem ba bëgg ñu respecter tam duñ la respecter motax boy kal bi dama na afid tab'ak al makduda bil ham rahatan yajm wa 'allilhu bi shay'in min al mazh walakin idha 'ataytahu dhaka falyakun bi miqdari ma yu'ta at'am min al milh ya say kholi dañuy xawa xat nit ki da fay bëgg wax lu re relu re lu démé non mu ne lol ken téré wuko waye bo démé bokay def na melni xorom bi ngay def ci togu bi bu uppé rek lek bi ken duko lekati وسل من ربك التوفيق فيها واخلص في السؤال اذا سالته ونادي اذا سجدت له اعترافا بما ناداه ذو النون ابن متى ولازم بابه قرعا عساه سيفتح بابه لك ان قرات واكثر ذكره في الارض دابا لتذكر في السماء اذا ذكرته عجيب لباه لنك رك دجال نكو سي بيتي بنيك من وسل na nga ñaan te yaang ci adina man rabbika ci sa borom at tawfiq mu deppale la ni dege ci ñeek ne tawfiq yalla rek ko mëna maye kenn mënu la ko may yalla rek moko mëna maye ibn al qayyim firina mune ajma al arifuna billahi an at tawfiq an la yakilaka allah ila nafsika wa dadduhu al khidlan mune arif billahi yeb deppo nañ ne tawfiq moy yalla bañ la baye sa bop safanu lol nak moy khidlan te ci ñaani sunna yi la rot yantabi sallallahu alayhi wasallam ñaan bob ya hayya qayyim rahmatuka sagid asrif shani wala takilni ila nafsi tarfat ayn bul ma baye sama bop lu melni ci tarfat ayn sax fu beddi xefe bay xipi rek ndax nit mënalul bohom dara mune ñaaral sa borom mu tawfiqal deug deug tawfiq nak moy yalla lu bax lim la digal yeb nga nek ci lu bon lim la téré lim nga tét ko té lolou yalla rek moko mëna def lo nit bu doon nit ak bakanam rek bakanam dana ko rafet lolou rafetal lu ñaaw ba paré mu nek ci sunin nafsa wa hamilha ala ma yazinuha tay saliman wal qawlu fika jamil ay lolou may mel bo xamanteni ci yalla lay tukki motax mu ne wasal min rabbika at tawfiq fiha way wa akhlis nga selal fi su'ali ci ñaan ida saalta waxtu bi nga xamantene mi ngi ñaan yalla yaangi ñaan yalla te fofu mi ngi lay soñu ci ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ud'uni astajib lakum ñeneen ñi ngay ñaan ñu dut yalla bi la uyu muko yasma intad'uhum la yasma'u du'aakum wa law sami'u ma sajabu lakum
mën na am duñ leen dégg, te buñ leen déggee sax duñ la uyu. Kon mi ngi soññu nit heur bu nekk war naa ñaan yàlla dëppale ko. Yàlla dëppale la mooy lu baax lum digle nga nekk ci, lu bon lum tere nga ba ko. Wa naadi ida sajadta lahu i'tirafan bima nadahu dhunnun ibn matta. Saa yoo sujuudalee yàlla, wala ñuy wax ne saa yoo jullil yàlla rek na nga nangu xéewal li nga xamante ne yàlla may na la ko. ñaan ko ànd ak torox lu comme dhunnun ibn matta lu ko ñaanoon, te loolu hadith yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne daawatu dhunnun ku ko ñaanee rek yàlla dana la nangul. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ne ku ko jàng ñaan ko ba pare gannaaw loolu sa soxla boo ci ñaan yàlla dana la ko may. Kon mi ngi soññu nit ñi ci ñaan yàlla, ndax nit ku nekk moom moo nangul boppam ne moom mënut. Yàlla rek a mën, ñu ñëpp nañuy ñaan yàlla suñu soxla yi. Koo gis tamit mu gën laa sell nga ñaan lu say soxla ci moom. Wa laazim baabahu qaraan asaahu sa yaftaxu baabahu laka in qaraata. Na nga sax ci buntu borom bi subhanahu wa taala di fëgg. Amaana boo yàggee fëgg foofu noonu yàlla dana la ubbil, te dana la ubbil ndax yàlla gën naa baax nit di ko utte du ko am. Faman ataani maachian ataytuhu harwalatan. Boo doxee jëm ci man ma daw jëw ci jëm ci yow. Ba tey nit ki nekkal yàlla subhanahu wa taala lay soññu. Te nit bu muñee ci dara rek taraa nga fekk ko. Olof yi ñoo koy wax mu ne ku yàgg ci ten baag fekk la fa. Inna al umura idan saddat maghaliquha fa sabru yaftaxu minha kulla murtakaj wala la tayasanna wa in talat mutalabatun ida sa kullama irtataja inna al umura idan saddat maghaliquha fa sabru yaftaxu minha kullama irtataja la tayasanna wa in talat mutalabatun ida istacanta bisabri an tara faraja ukhluq bidhi sabri an yaxda bixaajatihi wa mudminu lqarci lil abwaabi an yalija. Mbiri bu jafee tag lu gën a bëri nit ki bu muñee rek xéewal dana ko fa fekk. Bul xaddi mukk, donte na sax li ngay sàkk nga ko lu yàgg te yegg siwut. Yaa ngi ñaan yàlla dara yegg siwut, bul xaddi. Boo dimbalikoo muñ rek da nga gis ne yàlla dana la defal ci loolu yër yër. Wastaiinu bisabri wassalaati fa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Mu ne borom muñ ku mun a muñ kooku de ku yell la ñu wax ko ne ko dana jot ci ay mbébétam. Mu loolu lay wax ne wa laazim baabahu qaraan asaahu sa yaftaxu baabahu laka in qaraata. Bunt boobu nag mooy yonente yàlla Mouhamad salallahu alayhi wa sallam kii wax na ci xasidaam bi ma arsala arrahmaanu aw yursilu xasida bu am ngeen ko. Borom nee na képp ku ko jàng teg ci wax ñetti yoon ne ya rasulallahi lijaaba, te ñetti yoon ci aajo boo ko ñaanee dana faju. Ma arsala arrahmaanu aw yursilu min rahmatin tasaadu aw tanzilu fi malakuti illahi aw mulkihi min kulli ma yaxtasu aw yashmalu illa wa taaha almustafa abduhu nabiyuhu mukhtaaruhu almursalu waasitatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man yaqilu faludh bihi fi kulli ma tartaji fa huwa shafi'un da'iman yuqbalu wa udh bihi min kulli ma takhtashi fa innahu almarji'u walmaw'ilu wa hutta ahmal arraja indahu fa innahu almarji'u walmaqilu wa nadihi in azmatun anshabat adfaraha wastahkama almu'dilu ya akrama alkhalqi ala rabbihi wa khayra man fihim bihi yus'alu qad massani alkarbu wa kam maratan farajta karban ba'duhu yudhilu wa lan tara a'jaza minni fama li hilatin aqwa wa la ahmilu fa billadhi khassaka bayna alwara bi rutbatin anha alula yanzilu ajil bi idhabi alladhi ashtaki wa in tawaqqafta faman as'alu fa hilati daqad wa sabrin qada wa lastu adri ma alladhi af'alu wa anta baabu llahi ay imri'in wa afaahu min ghayrika la yadkhulu sallallahu alayka allahumma saafaxa zahra rawaabi nasmatun shimalu muqad musalliman ma faaqa atru alxima wa taaba minhu annaddu walmandalu wala aali wala asxaabi ma gharadat sajiatun amluduha muxdilu. Yéen ñëpp ngeen jël ko mokal bu budu dara sax, bu nekk di xëy di ñaan ko doonte ne amoo ci benn soxla. Kon boo taxawee ci yàlla di fëgg yàgg dana la ubbil. Ñi nga xam ne nag mun ngaa taxaw seen bunt yi ba gannaaw suba di fëgg te duñ la ubbil ñooy doomi aadama yi. Boo leen laajee ñu mere la
yàlla boo ko laajee mu kontaan. waxoon nañ ko ci bëtu yu paase laata sa na bu ne yaa dama xaajee dafa naa fi mu ne ñëpp mokkal ngeen ko. loolu mooy mel ni lu Mako di waxoon ida aradat lii fii zamaani ya xaajatun wa qad ashkalat fiha alayya al maqaasidu wa qaftu bi baabi illaahi waqfata daaricin wa qultu ilaahi innanii laka qaasidu walasta taraani waaqifan cinda baabi man yaqulu fataahu sayidi alyawma raaqidu. soxla bi ma gaar ci àddina te jubluwaay ma war a jublu pour faj ko rek lënt na sama kanam mu ne ci buntu yàlla subhanahu wa taala lay taxaw. taxawaay ku toroxlu nag ne ko yàlla man yow rek laa jublu te doo ma gis mukk ma taxaw ci bunt koo xamante ne bu ma yegsee rek ñu ne ma dafa jàpp dafa tëj déedéet te yàlla buntam du tëj mukk bu tëjoon rek nit ñi am musiba. wa akthir dicrahu fi l ardi daban li tudkara fi lsamaai ida dakarta. fii mi ngi soñ nit ci tudd yàlla subhanahu wa taala yooyu yëpp ci loolu lañ nekk ana leelu wa taraf annahar nañ ci yàlla saxal ñun ñëpp. na nga bëri li ngay tudd yàlla subhanahu wa taala nga dàppeetoo ko mu nekk saada ngir ñu tudd la ci asamaan boo tuddee yàlla subhanahu wa taala fekk na mi ngi jubloo xadis yonente bi salallahu alai wasallam xadis alqudsi man dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsihi wa man dakarani fi malain dakartuhu fi malain xayrin min malaihi. te li nga xamante ne ñëw na ci di soññu nit ñi ci tudd yàlla loolu du jeex bés bu seet ñi jàngale ko yadkurullaha dicran kasiran yàlla mi ngi aybal ñi nga xamante ne duñ tudd yàlla wala yadkuruna allaha illa qalilan. te ñun ci yoon biñ nekk ni bàyyiloor rek la ñuy soññu. wa dicru mawlana aljamili xasanu sirran wa jahran fa rijalu alinu xaytu bam jeex yeneen béyt yi bugguñ cee dugg waaye uxaddadu ixwaani dawaman ala dicri yi bu nekk samay taalibe li ma leen di soññ mooy ci bëril tudd yàlla subhanahu wa taala ngir xadis sabaqa almufaridun qaalu almufaridun ya rasulallah qaal adhaakiruna allaha kathiran wa dhaakirat te inna almuslimin walmuslimat walmuminin wa dhaakirin allaha kathiran wa dhaakirat. bàyyi ubbil na ko buntu lëmb ci kashiful albas ku ci bugg gën a yaatule mun nga faa dugg te bàyyi wax na ko ne adhikru comme ni ko sofian ke waxee onwaanul wilayati bu doon wilaya am na onwaan mooy tudd yàlla te jàmbi heure bi muy tudd yàlla heure boobu wàlliw la. kon soññ bi muy soññ ci zikkar loolu aada la war a doon ci ñun ñëpp. Seydi Aliou wax na ci muqaddima ma ci ma war a xalaat bu bàyyi ne waa Madina dañoo bëri tudd yàlla ba nga xamante ne sax zikkarkat yi lañ leen tuddee woon jamono tewul fafa loolu lay dëggal ci waxam bi mata tatihim yowman utul min bidaarihim tara al amra min shamsi dahirati adhara tara fityatan sakra bi dicri ilahina wa kullu fatan yulfa lada dicri azwara. lu la doon wan ne fii mooy Madina rek mooy tudd yàlla bu bëri bi nga xamante ne yaa ngi fi doon fekk. kon bu waxee ne akser dicrahu fi l ardi daban dooleeku la bu ñu war a jël ñun ñëpp pour xam ne liñ ne lu baax la ñu sax ci. boo ko defee ñu tudd la ci asamaan peur bi nga xamante ne yaa ngi koy tudd. wala taqul lsiba fihim tihaalun wa fakkir kam sahirin qad dafanta wala taqul lsiba riwaaya fihi majaalun. nit bu mu nekk xale ba ne man xale laa dee du ñëw bàyyi ma def lu ma neex ba ma màgget dee bi bawu fi xale yi bawu fi mag ñi bawu fi kenn moo tax wala taqul lsiba fihim tihaalun ya gafilan walahu fi dahri mawidatun comme aboulbaqar rundi li mu wax ci marché indalos ya gafilan walahu fi dahri mawidatun in kunta fi sinatin fa dahru yaqdaanu. fekke yaa nekk di gémentu da ngaa nekk ci nelaw jamono moom nelawut mi ngi xoole saggan bu la yóbbee loolu tamit li fi nekk war laa yee ci saggan boobu nga nekk bëri na lool te bàyyi wax na ci jowaay rasaal ci risaala bu dut benn ne mbooleem bàkkaar yi rek cosaanam mooy saggan nañ yàlla musal ci saggan. kon wala taqul lsiba fihim tihaalun man xale laa ndaw laa damaa dëgër problème amut déedéet ay at bu nekk nag am na sa at bi fu mu toll rek loolu dafa am lu muy wax ak yow boo liiree xaside wa ibnu ashir min sinina gulaamu rufiat al nadir ila aqlaamu da nga gis ku nekk atam lu mu koy wax waaye wabnu sabina la tasalni an wabnu sabina ma alayhi kalaamu ba xaside bi jeex. kon wala taqul lsiba fihim tihaalun wa fakkir kam sahirin qad dafanta xoolal ñaata ndaw nga gis ñi leeni suul borom un an yi dem nañ deux ans yi trois ans yi at boo lim rek am na ko ci faatu kon affaire yi dee du affaire yi at. su kër maa gis benn marchiam bu doywaat mi ngi koy commencé addahru qaadin
الدهر قاض نافذ الاحكام حتى على الحكماء والحكام جامونو اتكار لا بو خامتاني اي اتم سي نيب لاي تابي ني غنا ماغ اتكادي صح اتي جامونو لاي تابي سين كو امول كين كو خامتاني اتي جامونو يو بوكو سي كون ليلا وار سي هور بو نيك ديف كو ريك وايي بول كو تك سي كو دوند بي تاي دا نا ياغ ولا دو ياغ ابن ادم لا تغررك عافية عليك ضافية فالعمر معدود ما أنت إلا كزرع عند خضرته بكل شيء من الآفات مقصود فإن سلمت من الآفات أجمعها فأنت عند كمال الأمر محصود ويرجي يا رب يلا مونت مايد بوملور نخ نيت دينا سي ديغ دولم مون يورا غا ملني بن غانشخ غراب رك بولا بوكو ربي ليكوت يت سي فمي موجي رك موي دنجكاي موجي غوب اندي كو تامي tamé adama ak dundu bi lumu yag yag lo deuguer deuguer ci lo rek de moy muju ñew rek gob la kon wala taqul as-siba fi imtihal wa fakkir kam saghir qad dafanta dafa melni nasih bi dafa muju albatiko di wanene mom mo do wax ak abubakar ay wanene fi abubakar moy wax ak mom qul ya nasihi bal anta awla bi nusihika law li fi'lika qad nadarta تقطعني على التفريط لوما وبالتفريط دهرك قد قطعت وفي صغري تخوفني المنايا وما تدري بحالك حيث شخت وكنت مع الصبا أهدى سبيلا فما لك بعد شيبك قد نكثت وها أنا لم أخض بحر الخطايا كما قد خطه حتى غرقت ولم أشرب حميا أم دفر وأنت شربتها حتى سكرت bayti luñ ci djublu rek moy mat lay dakal bopam mi ngi digle lu bax waye wone won ne mom lu bax lepp mom ci la nek motax mo meuna digle lu bax masala bu yaatu la ndax nit bala muy digle lu bax dafa wara fekkene da cey nek rek ñi ñi na waw da nga wara nek ci lu bax door ko digle olof yi ñum dañ ko gattal ne bala ngay digle sangu da nga wara set ba pare sayyid ibn jubair borom mat khal inna ci commencement tere bi rek mo ne Saïd ibn Jubayr dafa wax ne bu doone nit du diglé lu bax téré lu bon lu doone dafa fekk ne mom min ci yoyep mu ne kon kèn du diglé lu bax ndax doone adam bu nek amna gak gak bu nek ci yow ta gak gak yi rek motax ñuy diglu ñuy diglé motax ben way kër wax idha lam ya'id an-nas man huwa mudhnib faman ya'id al-'asina ba'da muhammad donc defut ben ku defut ben bakar ku set ci mbollem bakar rek mo wara digle lu bax tere lu bon mune kon ana kan moy digle lu bax tere lu bon gannaaw yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam da fay niru li ben bayti bu mo musona lire ñina khalil ahmed farahid moko wayne fa khudh bi ilmi wa in qassartu fi amali yanfa'uka ilmi wa la yadhurruka taqsiri jeelal ci sama xam xam donte ne dama gattañu ci sama yeuf sama xam xam jeriñ la te sama gattañ lu dula lor mom dafa japp ne mom mo wara gëna wañé ko ndax nit Aisha laaj nañ ko kan mo gëna bon mu ne ku japp ne mo gëna bax ak nit lu bax lo mu ñu def tamit yow yaangi ci digënté xawfa ak rajana xamona yalla nangul na la ko nangul la kon kenn wota gis bo xamne mom mo fi gën mom mo fi bax mom mo mat waye sa wañé ko rek nga wara gis rawati na ci kanam yalla subhanahu wa ta'ala muna abubakar wax ma ne ma yow mi may digal lu bax dima lay béré yow ya yi ngay wax ni yeb ya ko gëna yallo bo xolon say jëf deug deug yow il béré abu ishaq da nga xamantene yi may wax ni yeb ya ko gëna yallo bu batay commencement téré ba légui ya ngi may dagati ak dima wax ci sagan gi ma nekké tuqatta'uni 'ala at-tafriṭi lawman dima yedd ci sagan gi ma nekké te yow sa jamono yeb dang ko da nga dag sa jamono li passé yeb ci sagan ma ngi ni nek xalé bu ndaw nga may tital na man bayil xel de nax de du fi baye xalé du fi baye mag te yow ya nga ni pa ta xalaato ni da nga wara de te yow la gëna jégué te yow ba nga nekké xalé sa amana bu nga gëno tagu ci yoni njub du tax nga baye ba dem ba nek bi jaw li yon li nga nekkon yeb nga fecc ko xam nga lool xalur heure fo ak top banexu bakkan lol xale ko ma waye mag ñi kay buñu déme ba nek mag buñu bëggé top seen banexu bakkan yi sax jamono mo leen ko dut mayati ndax seen jëm yi duko mayati seen wërgi yaram duko mayati
waaye lii yëpp ci xadmu nafs ci la nekk rek. waa ana lam axud baxar al xataaya, mu ne yaa ngi wax te man maa ngi nii géeji géeji mooy yàlla yi nga romb yow, man rombuma ci benn yoon, xuusuma ci benn, te yow xuus nga ci ba far sax lab fa. loolu mi tegtale rek lu ñu sëriñ bi Moussa jàngal, mu ne mag bu nekk war ngaa xool xale ñee ko, xale bu nekk war ngaa xool mag ñee ko. mag bi ni muy ñeee xale mooy kii de atam yi bëreegut, li ma moyagum yàlla ci sama dund bi moyagu ko. xale bi tamit war naa xool mag ne kii de atam yi ni mu bëree nii, lim jaamoogum yàlla ci dundam bi man jaamooguma ko. mooy xusnu dhanni billahi wa xusnu dhanni bi ibaadihi rek. te bàyyi loolu la jàngale ci yoonu tariqa tijaan wa taxsinu dhanni bil ilahi muhattamun, niki noonu tamit taxsinu dhanni bi ibaadihi. walam ashrab xumayya umma defrin, mu ne dangat sàngara nday musiba yi naanuma ci comme yow ni nga ci naanee, yow naan nga ci sax ba farmanti. lu muy jàngale rek mooy nit ki balaa ngay digle lu baax danga cee war a nekk. la talumil mara ala fi'lihi wa anta mansubun ila mithlihi man damma shay'an wa ata mithlahu fa innama dalla ala jahlihi. bul yedd nit ci ay jëfam yoo xamante ni jëf yu mel noonu ci nga nekk, loolu boo ko defee sa rër rek lay wane. wala abu asud duli di wax ci xasidaam bi ya ayuha rajulu almuallimu gayrahu alla li nafsika kaana dha taalimu تصف الدواء لذي السقام وذي الضنا كما يصح به وأنت سقيم فابدأ بنفسك وانهاها عن غيها فإذا انتهيت عنه فإذا انتهت عنه فأنت عظيم. يومي جانغال نيني لو باخ يو نيك تي يعني وان نيت نيب سين جانغوراي نيي با فاجكو تي يو سي فيبر nga nek commencer ci sa bop. boo commencé sa bopp gannaaw loolu koo digal rek yow bubaa ku màgg nga, foofu nag roy la ci lay yomb. la tanha an xuluqin wa taati mislahu aarun alayka ida faalta azima, bul ŋàññi benn jikko di ko tere ba pare fekk na yow ci jikko bu mel noonu nga nekk. su ko mi ngi wax bàyyi ci xasidaam boobu ma leen doon wax wabda bi nafsika fi fiili aljamili laha wala takun fi jamici ma ladayka yadu wa aamili nnaasa fi ikraami saa'irihim tanaalu akrama ma naalu wa ma qasadu. ay digle yu kawee ci nekk, mu ne boo li ngay digle lu ci lu baax boo ci njëkkee, li ngay tere lu ci bon tamit boo ko njëkkee teen, foofu noonu lépp loo waxati lu ci lu baax digle ko nit ñi danañ la ci topp, te sa jàngale bi tamit heure boobu lay door a jëri. wala man sha bi asrin fihi nafon wa anta nashata fihi wa man tafata wa lam axlul bi waadin fihi dhulmun wa anta xalalta fihi wa intahakta laqad saaxabta aclaaman kibaaran wa lam araka iqtadayta biman saxibta wa naadaaka alkitaabu fa lam tujibhu wa nabbahaka almushiibu fa man tabahta. desa mu ne yow da ngaa sosu ci jamono boo xamante ne njëriñ dasee yomboon lool bëri lool, wala mu ne ko man sosuuma ci jamono boo xamante ne njëriñ dasee bëri lool, te yow da ngaa sosu ci jamono boo xamante ne njëriñ da cee bëri lool, yomb ci lool, te jëriñoo. ba tey Aboubacar mooy wax, mu ne te man wàccuma ci dëngëre boo xamante ne ay toñkat ñoo fa nekk, te yow da nga faa wàcc ba pare xotti xorma ña fa nekk, ànd ak ñu mag ñu ay xamtuwaay ci xam-xam ñu mag, te gis naa ne daal jëriñoo ci ànd bi nga ànd ak ñoom. alquran oo na la ci ay digalam defoo, oo na la ci ay tereem bawoo, ba bi jaaw sax ñëw na sa bopp bi ngir yee la fàttali la, waaye taxul nga yeewu. xam nga kii bu nekkoon ci loolu lépp du ñemee lim digle nii yëpp, ndax lim ko wax ni yëpp benn bu nekk doy na pour ay nit. alquran ay ndigalam ak ay toppam, ku ko topp dëgg-dëgg yow ku baax nga. ba yegg ci bàyyi lim doon wax ne jarabtu amal alxayri kulliha wala kullaha jarabtu amal alxayri kullaha, mboolem jëf yu baax yi man def naa ko.
tudd waaye gisuma lu mel ni jàng alquran, gisuma lu mel ni julli, gisuma lu mel ni julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuma ba mu jeex. Waaye ak lu munti xew rek, nit bu lay digle lu baax waroo koo tontu ni Aboubacar tonto, ndax boobaa da nga tëj buntu laybire sa kanam, te nit ku nekk moo soxla laybire, moo soxla koy laybire, donte na sax ki lay laybire matewu ko. Waaye waxudi lelma walaw min fami jahil, kuréer sax mun na laa wax njëriñ, nga jëriñoo ci tam fekk na moom jëriñoowu ci. Waaye fekk na loolu du xaqiqa mbir mi. Abu Ishaq Ribéry moom rek moo jëriñu ci jamono, bañ na ko ba wëyam yépp ci lu mel ni da ko def, ci xikma, ci digle, te rafet nañ njort ne tamit ci loolu la nekkoon. Waaye borom xam-xam yi ñooy waxee ni bàyyi firi na lu mel noonu ci tafsir, ne da ngay fekk nit ku baax, ku seetlal yàlla, mu naan lan tooñ yi ma nekk, tooñ yi ma nekk. Mu ne loolu lu muy firi ndax dafay fen, mu ne déedéet fenut. Waaye yàlla jëf ju baax, bu ko nangoo daf koy enu, bu ko enoo yow borom dootoo ko gisati, comme gisatoo ko nekkatu fa. Mu dalilu aya alquran bi ne ilayhi yasadu alkalimu altayyibu walamalu salihu yarfau. Te wax nañ léegi ne Aïcha nee na ku bon mooy ki nga xamante ne dafa jàpp ne moo gën a baax ñëpp, ndax jàpp bi nga jàpp ne yaa gën a baax ñëpp mooy wane ne gënoo baax kenn. Kon walam ansha bi asrin fihi naf'un wa anta nashata fihi wa man tafata walam ahlul biwadin fihi dhulmun wa anta halalta fihi wa intahatta laqad sahabta alaman kibaran walam araka iqtadayta biman sahibta. Li ma ci déggee mooy képp ku sosu ci jamono boo xamante ni njëriñ dafaa nekk, war ngaa fexe ba jëriñu ci ñoon jamono jooyu. Képp koo xamante ni barab bi de barabu tooñ la, war nga koo wëtandiku. Ndax man daxala bayta suui yutaham, kër goo xamante ni ñaawteef rek lañ fay def, bu la fa julli dugalee sax teg nga tuuma sa bopp. Boo àndeek ñu kawe, nit ñu xam, nit ñu dégg, loo ci mun a am rek mooy nga war a roy ci ñoom ba mel ni ñoom niñ mel. Àndeek nit ñu bon, nit ñu baax, loo mun a def rek mooy nga roy ci moom ba mel ni ñoom niñ mel. Boo yeggul ci seen maqaama, luy sëriñ bi di wax, ku niru niru lu bàyyi doo doon bàyyi de waaye da nga doon kuñ xam. Ku niru niru lu bàyyi doo doon bàyyi wala da nga waaye da nga doon kuñ xam. Ndax boo niru niru loo bàyyi mooy niru niru nga jëf yu baax yépp, ndax bàyyi ci jëf yu baax yépp la nekkoon radiallahu taala anhu. Mooy alquran bu la ooyee tamit ci ay ndigalam nga góorgóorlu ba def loo ci mën. Lu yonente bi wax ida amartukum bi cheyin fa tuminu ma stataatum wa ida nahaytukum an cheyin fajtanibu. Boo dee am bi jaaw nag sa bi jaaw yi doy nañ la. Inna amaarati bi suuyi kada bu sayri am na mi ko waaye ba loolu jeex. Comme dégg-dégg bi mooy yooyu rek ñi am ci ñi tëjee wa yuqbaxu bil fata fi alu tasaabi wa aqbaxu minhu cheikhun qad tafatta. Dafay ñaaw lool ci ascam muy jëf-jëfi ndaw, ndax ñoo na ci xadis ne yonente bi salallahu alayhi wa sallam yàlla dafay yéem na ndaw boo xamante ni topput bànneexu ba kanam. Ndax mbaaxu xale loolu mooy lu doy wa loolu mooy lu yéeme, waaye du mbaaxi mag ndax kooku mi ngi xalaat de. Waaye lu gën a ñaaw mooy nga dem ba nekk pa ba pare bugg a nekk xale. Pa buy xale xalelu moo gën a garaaw sax xale buy xale xalelu. Yal nañ yàlla dimbale, yàlla may ñu dégg-dégg ak topp jaay rasulillahi salallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallam. Hurmatullahi fi ihtirami shuyukhi bal takun fi maqami hadha rusukhi ihtirami shuyukhi min duni shakkin fi ittiba'i al-muridi qawli shuyukhi fi ihtirami shuyukhi bal takun fi maqami hadha rusukhi fal takun في مقام هذا رسوخي مقام هذا رسوخي احترام الشيوخ من دون شك
احترام الشيوخ من دون شك.